jeex na gagné na ko Bébé Gouy Gui gagné na ko. Mankagne gi dafa dina lëf Ndiago bi dafa dina yëf ma ngay wax ak moom demee retiwul oh finalu na mo ngi koy pousse Cheikh bu def loolu ndeysaan waa lii lan la waa jëlal ma déplacement bi 1 2 3 1 2 3 on accélère waay ndaanaan la ay waay 1 2 3 4 waay Ndiago bi ndeysaan yaay garmi yaay champion ndaanaan la mbër la su bëree mbër la su bëreewul mbër la ndaanaan la kii mooy ndaanaan kii mooy garmi kii mooy champion nee na ba xam yéen a ngi gis yéen a ngi xool ndaanaan la su bëree ndaanaan la bu bëreewul ndaanaan la garmi la waa kay waay nañ gën a jàppale kii ndaanaan la waay maa bëgg ndaanaan man jàmbaar fu mu nekk dama lay bëgg. jàmbaar lay bëgg jàmbaar. hey dama ne parcelle laa dëkk waaye jàmbaar fu mu nekk dama koy bëgg. jàmbaar day bëgg jàmbaar. te kii jàmbaar la. Petit Niang ngi noonu mu ngi xaar Niang bu ndaw. ndeysaan. ki nga xamante mooy Mara Cissokho. waaw Cissokho Mara. moo koy ñaanal. Cissokho nag ku nga xam ku ne xam ne xalimaam du laal suuf lu mu la wax si seet bàyyi ko xel. daf ma ne coach loo gis si combat bi daf ma woo 2 jours avant combat bi ma ne ko Petit Niang lenn rek lay bëree ay waay jëlal la pee bi waay ñombar waay bàyyi na ko nee na ko doxal way lii bu combat bi jeexee kenn du ma jiitu pour jël ko ndax yarkat laa ñombar ana sa kii bi sa micro te trépé téléphone damay signaler fi suñu tool bi day signaler fi waaw mais mën naa utiliser bi après ama neex a ngi noonu champion la naanaan la garmi la cey lamb cey lamb ay adversaire de taille lañ nag lëg bi nag fi mu toll nii subal ma lëg bi ama neex a ngi noonu weekoo kurus ma ngay daw ndaanaan la kii ama neex bëre na fee Ama Baldé bëre na fee Boy Niang numéro 2 ama neex bëre na fee Gouye Gui moom ama neex bëre na fee ay champion yu bëree bëri cey ama neex ama neex champion la mu ngi waree Tëngéej loo mu ne la Papa Yada moom ama neex champion la bëri na ñu fi bëreel am na 17 victoire 4 défaites moom ama neex ki nga xam mooy Niang nag am na 8 victoire am 2 défaites kon c'est-à-dire saa waay ëppale na ko lu war a mën ay 15 combats xanaa xaw ma man ma ne si xaalis bay bokk
ndax 17 plus 4 da lay jox 21 kii am 10 combats wala boole ko 11 combats te 11 combats yi mu ko ëppee ba léegi 11 combats yi mu ko ëppalee boo ko tegoon moo ëpp palmarèsu kii palmarèsu Niang bu Ndaw kon jeunesse la ak kii nga xam expérience jeunesse ak expérience nag bu ñu dajee day neex. L'expérience face à la jeunesse. waaw expérience face à la jeunesse. cey ama neex matt bi ñëwaat na de matt bi ñëwaat na de sayu matt bi ñëwaat na de waaye man daal sëriñ bii di joxe say bi jaaxal na ma. saa waay tamit andiwaat na ay jox andi na ay joxum dugub jox waaye la PB ku ma ko jotali woon dama yóbbu ko sama mbaar la PB sama xel ñaaw na ñaaw comme nam jaara sama xel ñaaw na dama ciy def code ba lam ji jeex ma wax déema sama xel dafa ñaaw ndax bu jeexee ma wax ak yow bu jeexee ma mën a wax ak yow lamba gi nii kon soo bëree du ma am dëgg soo leen dëgg ma dee bu jeexee ma wax ko fii Tony Junior dugg na si biir géew bi mais Tony Junior fan la jaar Tony Junior fan la jaar daw na def déplacement waaw bu la neexee woomu waaw lii force naturelle waaye lii daa neex ñu lii la ñu wër si làmb Garmi la jàmbaar la bu bëree jàmbaar la su bëreewul jàmbaar la waaw njuk toog ca dafa lu la neex waaw bu la neexee jega doole waaw njom mbir tigi waaw Tony am na doole mën na bëre su bëree mbër la su bëreewul mbër la am na doole mën na bëre mooy ko Tony Junior bu la neexee nga def lii li séeréer naan jega doole waaga njom bu ko defee war na koo def bu ko defut war na koo def waaw ndax ñi ay naataangoom lañ cey jom daal li mu war a wane ci làmb wane na ko dafa na mor gang Mor a ngi fi di waaj Tony def na 12 combats 12 victoire kon ñii waruñu koo bañ ku ci daan ak ku ci daanu war naa bëre ak yow ma neex def na 17 victoire ak 4 défaites kii di Niang bu Ndaw def na 8 victoire ak 2 défaites Niang bu Ndaw ak Tony Junior lamb la waaw xoola kee def 12 combats 12 victoire déggagul muñal Bébé Gouy Gui mi fi am ndam léegi ci kaw Petit Niang meenum Tony Junior ko daan fii jël bu rëy benn défaite la am Tony Junior ko daan Tony Junior ndaanaan la waaw wure wa jëm na gang waxi bak dej daal ba ko war mbaam lu way doon jaay tey mu lamb ma ne sama xel ñaaw na ne leen la xel ba dul tukki du andi sëriñ ja waaw loolu waxi mag la. olof a ko wax waaye mam xel tukki na sànq dama la ne Petit Niang si geño lay songee loo gis waaw looloy dëgg. si geño la bëree loolu la combat bi ma wane. ne la kii nga xamante ne mooy Gouy Gui bu Géejawaay day bëree si ay tànk caxabal na mu rëcc waaw Youssou Ndour bu Lebu gi waaw bu ko dëkkee baax na waaye combat bi am na leneen lu ma ci war a wax waaw waaye lapee bi waaye sama lapee bi andi ma ko fii père andi ma sama lapee bi fii waaye père jox ma ko waay ma dolli ko si sama kaaf bi jox ma lapee bi kum koy jox joxu ko kenn da koy sànni si ginnaaw bu combat bi jeexee ma jëli ko de
aja diggante Niang bu Ndaw aywa arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri adversaire de taille lañ nag kii di Niang bu Ndaw def na 10 combats 8 victoires 2 défaites kii di Ama Neex def na 21 combats 17 victoires 4 défaites kon palmarès yi duñ benn boo ko déggee kii nga xam mooy Ama Neex moo ñu woon ginnaaw boo féetee ndeyjoor diggante Niang bu Ndaw ak Ama Neex Niang bu Ndaw cadré na ko combat bi du yàgg Leewtoo 2 pieds gauche aha 2 pieds gauche ay xeex Niang bu Ndaw bakkate na ko fàq nañ ko daan na lan laa la wax lu ma la waxoon da koy rey moo ko mën li lan la moo ko mën li lan la moo ko mën li lan la waxoon naa la ko waaw lu ma la waxoon moo ko mën lu ma la waxoon moo ko mën daan na ko Niang bu Ndaw na jàngi bëree Ama Neex mooy ndaanaan waaye Ama Neex ay ndaanaan am jàppal ma jëli lëg bi Niang bu Ndaw lu ko dal li mba jàmm la laa ilaaha illallah Niang bu Ndaw a ngi noonu soo tot kortu na ko suroon Niang bu Ndaw am na lu ko bett combat bi gaaw na soo tot Ama Neex daan na Niang bu Ndaw da koo suruxal Ama Neex daan na Niang bu Ndaw da koo suruxal l'expérience face à la jeunesse la woon la ilaha illallah sa ta Niang bu Ndaw am na lu ko bett Ama Neex day këpp yalwaan Ama Neex mbër muy këpp yalwaan la ilaha illallah Niang bu Ndaw a ngi noonu di xataraayu am na lu ko metti oh lamba ngi noonu ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn ndeysaan Niang bu Ndaw a ngi noonu ñu koy génn muy bañ Niang bu Ndaw a ngi noonu ñu koy génn muy bañ mais abo ndeysaan lamb ngi noonu waneeti na boppam dimbale ma si fil bi waaw ñoo ngi am suñu wet waaw loo bëgg ma décortiquer la combat bi ñu gis ne combat bi dafa gaaw est-ce que gaawaay bi lu la bett la wala bettu la non bettu ma Niang bu Ndaw xamoon naa ne bu song see ñu daan bu songee ñu daan parce que amul argument bu bëree Niang bu Ndaw dafa waroon bàyyi yaram bi mu màgg nànk mais Niang bu Ndaw amul argument bu bëree Niang bu Ndaw na jàng ji bëree ñaar la boo amee doole amuloo fit Niang bu Ndaw fit bi des na Niang bu Ndaw bëre bi des na fit bi des na parce que lu tax combat bi dafa laajoon mu cons ko dafa laajoon mu raam jàpp ba mu dëgër soo ko jaay doole mais ki nga xam mooy Ama Neex ki nga xam songukat la boo ko songee day gën a gaaw. mais yooru bi moo jaaxal nit ñi. parce que du dul yoon
pied bi mu teg pied droite la teg na xeexee benn loxo lu mu am jël gis nga làmb day laaj nga cons ko moom état de forme bi bu mu andi ak li mu entraîné pour man bu ñëwoon fii waroon na daaroo nee nurul yooru bii yooru ñu lay fax na jàngi ji waat bëre laa wax te nañ ko jox ay moromam. erreur bi mu def ci biir combat bi lan la. mooy yooru bi mu def raam la woon def cadré adversaire am moom ama neex cadré ko xeex ak moom benn loxo saa yu décroché nga xool ko mun ko jëm ku mu taxaw su defee jël la nga góolu ko boo ko capté jàpp ci ngemb bi bëreex moom benn ngemb benn xeex benn forcé mu daanu ama neex mel ni ñëwaat na ci lamb. ama neex ñëwaat na si lamb te ama neex ba muy bëreex Ama Baldé nu mu ko def daa daw riñaan ko ba mu ko riñaanee Ama Baldé da koo capté def recul dóor ko âge ba mu ko dóoree âge mu pakkate ko sànni kon ama neex ku ko bëgg a daan bul ragal songam bi parce que mu song la nga daan ko moo ko def yow nga song ko daan ko. ok nee naa ama neex mbër muy këpp yelwaan la. daan la ama neex mbër muy këpp yelwaan la te li ma la mën a xamal moom mooy bokkaat na si piste bi. waaw ñaa bu ndaw na xaar Bouba ak Mbacke Faye ku daan. waxoon naa ko si site benn site nee naa Bouba ak Mbacke Faye ku daan adversaire am mooy kii nga xam mooy. ñaa bu ndaw sampaloon na leen. Tony Junior mun na am leneen daanaan la jàmbaar la. mais mun na am leneen mais ñaa bu ndaw. dama ko soxla ak Mbacke Faye wala ñaa bu ndaw ak Bouba bu Malika. waaw loolu jàmbaar la kii nag faw ma kii ko nga bal kii sama tooma la kii may coach ci 4-4. yàgg kii mooy 4-4 numéro 2 may coach ci 4-4 kii yàgg day ñëw kii sama tooma la kii sama turandoo la li ma bëgg nga wax moom mooy looy xaar. ah non gars yi nañ ma xaar rek maa ngi ñëw de instant yii moom saa yi maa ngi fi taxaw di xaar gars yi quoi. waaw lu mel ni ay ñoom Boussito ay ñoom Laurent Ndiago ay ñoom Fils de Tigre gars yi yëpp instant yii maa ngi fi di xaar instant yii ku ma ñëwee rek gars yi mooy loolu na ma jël. waaw mais instant yii maa ngi sant Tony Junior bu baax a baax ndax depuis boobu ba léegi bi ma demee Malika ba léegi ci moom laa nekk. et puis am na yu bëri yoo xam ne instant yi moom léegi changé na ko ci man quoi. billaahi te loolu man it gis naa ko. sama combat bi ma amoon ci tabaski bi. vraiment instant nii li ma ci def yëpp moom la. lépp lu ma def ci sama combat boobu lépp moom la instant yi mooy woote nii sax. kon mun nañ la xaar billaahi instant yi xool ku pare tey xool ku jëloon sama avance tey suñ ma joxoon avance Fils de Tigre. wala Laurent Ndiago wala Boursito. suñ ma joxoon avance am ma yóbbaale ko. kii mooy 4-4 billaahi gars yi saa yi nañ ma xaar ñëw naa de instant yi saa yi. sama tooma la maa ko yor day ñëw. maa ngi fi daal di xaar quoi billaahi. waaw yow sama tooma nga en tout cas li ma la mën a xamal mooy lamb dafa neex ama neex dafa neex ama neex a mën a bëre ama neex a mën a bëre waaye yow yaa mën a caméra billaahi maa mën a reporter est-ce que ma bàyyi coach bi ñëw di reporter sax gis nga loolu mën naa nekk ñaari li ma la mën a xamal mooy tey lébu ga lu fa waay rotal dañ la ko delloo lébu ga lu fa waay rotal te déglu ma tey dañuy fanaanee gumbe mais ama neex relancé waat na di leen fàttali mu ngi tolloon si 17 victoire moom ama neex si 17 victoire la tolloon tey la enregistré 18e victoire ak 4 défaites leen da xamal naa la ko Tëngéej nañ fonkaat ama neex bu baax Tëngéej champion la ñu wër am nañ ko ama neex champion la bu bëree mbër la bu bëreewul